si noonee Fatima ne ko léegi daal comme ñoom say xarit leen damaa bëgg bu ngoonee nga woo leen dinañ ñëw añ ci bu ñu ñëwee añ ci daal man dinaa waxtaan ak ñoom ba convaincre leen si noonee Mouhamed génn dem doxantu ji ba ay côté ngoon mu jaar garam place ba woo xaritam yi ne leen sama mag bi de moo leen invité añ après xaritam yi di waxtaan ak moom ne ko sa mag bi la moo tax mu ñuy woo añ kooku dañaa mës a woo añ mu ne ah xëy na li ngeen fi ñëwoon tey suba doon waxtaan ak moom si li nga xamante ni moo jëm si sama diggante ak yéen damaa jàpp ne daal loolu moo tax mu bëgg leen invité añ ndax doon na ma wax ne ma yéen de ay nit ñu baax ngeen man de li may def nii sax bu fekkonte ni dimbale ngeen ma si dëgg dinaa ko bàyyi. yaakaar naa daal loolu moo tax ñi wala pour ngeen añ ba ñu ñëwee nag Fatima tegal leen sees ñi toog mu indi añ bi ñu añ ba suur mu génne boisson yi xel leen ñoom ñëpp ñu naan waaye itam lu gën a yéeme mu xam na si koo xamante ne lu mu toog yëpp xoolul Mouhamed xoolul fenn Fatima rek la tëgg ay bëtam mënu ko teggi Fatima dem ba sentir loolu jug dem bàyyi leen si biti génn kër gi ba si kanam ñëwaat fekk leen ñu toog waaye ñu commencé di coow lu métti si noonee Fatima commencé di dox seen diggante naan leen arrêté na seen coow li waaye lu gën a yéeme mooy ñaari agresseurs yooyu de kenn ki jël na piset Fatima bi nga xamante ni si la xaalisam nekkoon ak benn téléphone léegi poset boobee mu yóbbu de Fatima ba xariti Mouhamed di ñibbee mu toog gisul poset bi mu xam ne téléphone am bi yóbbu nañ ko ak poset bi si noonee la gaaw rek woo Mouhamed ne ko demal woon ma sa xarit yi ne leen am na lu ñu fi faate léegi xaritam bi ba ñu ñëw nag kenn ki nangul ñëw mooy ki nga xamante ni moo yor poset bi waaye keneen ki ñëw na ki nga xamante ni nangul ñëw moom xam na ne bu ñëwee dinañ xam ne moo jël poset bi parce que mu ngi ànd ak téléphone bi te téléphone boobu ki nga xamante ni moo di Fatima moom moo ko moom. léegi ba ñëwee ba si kër gi Fatima ne leen man de sama bagage la ñu jël mooy sama poset bi nga xamante ni xaalis mu ngi fi te sama téléphone moo ngi si waaye kii di Mouhamed di rakk Fatima wax na ko loolu de man dinaa si xaar sama tànk tubéy ba nga jot si na si xel daal. génn ànd ak beneen xaritam bi nga xamante ni moom ak keneen ki nga xamante ni agresseur la ñoom ñoo ñëwoon doon añ si kër ñoom Fatima Mouhamed ànd ak moom ñu génn kër gi ba ñu génnee dem si garam place ba mu wax copain bi ne ko sama poset mag bi laa bëgg nga génne ko ak li nga xamante ni moom mooy téléphone am bi copain bi ne ko boo ma ko waxaatee dineen xeex parce que yow li ngay wax nii tegu ko fenn amoo benn preuve boo xamante ni mën ngaa wax ne man maa jël poset bi mu ne ko man yàgg naa ak yéen lu ma la wax rek xamal ne bu ma si amul preuve sax anam fu ma ko teg kon génne poset bi rek nga yóbbu ko ñoom ñaar ñi commencé di xuloo bi metti waaye keneen ki nga xamante ni moom mooy ànd ak ñoom nangu leen faale benn yoon su dee ñu commencé xeex ba ki nga xamante ni moom moo di benn agresseur bi dóor Mouhamed ba xaw koo gaañu metti Mouhamed nag wàññeeku ñibbi fekk Fatima kër ga waaye wax ko expliqué ko daal kaa bi ni mu demee Fatima génn ànd ak Mouhamed di dem si garam place ba waaye mu fàttee tëj bunt kër gi te doomam ji moo ngi si saal bi ba mu demee ba nga xamante ni yegg na si garam place ba wax ak ki nga xamante ni moom moo dóor Mouhamed ne ko kii lu mu la def ba nga dóor ko mu ne kii dafa ñëw fii ne man maa sàcc sa poset bi ak sa xaalis taamul si benn preuve lii rek tax ma dóor ko mu ne ko yow yi da nga ñëw kër ga waxtaan ak ñin waaye yenn fa añee fa ba ngoon ngeen ñibbi gisuma sama poset bu ñëwee dina ko laaj la moo tax nga xëy dóor xanaa li mu la wax dalaa naqari te bu fekkente ni dafoo ko kay war laa naqari après si nu ne dañu ma ñàkk dem kër ga Fatima ñëw fekk doomam ji di jooy metti si noonee la Fatima yëkkati doomam bi pour nàmpal ko waaye doomam bi nangul noppi benn yoon te mu ngi yooxam nu mu gën a fooree rek mu gën kaa yokkaat fekk na Fatima bu mu génnee tëjul bunt bi dafa am jinne bu dugg fii jinne boobu moo dugg doomam bi Fatima jéem na lu nekk waaye xamul ban pexe la mën a def pour doomam ji noppi ndax jooyoo mi daal mujj na ko jaaxal mu génn dem ci imam bi ne ko ñëwal nga xoolal ma sama doom ji ndax damaa gis ba ma génnee ñëw ba léegi nii nanguwul noppi day jooy yu métti imam bi ñëw ne ko xëy na rek dafa xiif jox ko mu nàmp ba xam dina noppi Fatima ne ko man nàmpal naa ko waaye ba léegi nii nangul noppi imam bi nag def ay pexem ba xam ne daal
li ko dugg jinne la waaye imaam bi mënul faj jinne. imaam bi ne ko daal sa doom ji nii li ko dugg nii jinne la waaye naa la xamal leen de boo demee si benn dëkk bu nekk si ginnaaw tund wi dafa fekk benn sëriñ boo xamante ni ku yàlla dimbale la si wàllu rab boo fa demee de xam naa ni bu ko mënoon faj itam dina la wax tegtal boo mën a def pour sa doom ji rab bi génn si moom. Fatima dem ki nga xamante ni mooy sëriñ boobu pour mu fajal ko doomam ji waaye sëriñ bi wax ko ne ko dangaa fàtte indaale li nga xamante ni moo di weexal boo indi lu weexal bi daal du ma mën a xool sa doom ji la moo ko jot. mu ne ko la laay indi weexal mu ne ko doo indi xaalis xoolal daal dëkk bi loo xam ne dañ koy bay moo ngay indi weexal. Fatima dem jënd ñaari saako dugub ñëw sëriñ bi jàng aaya bi mu mën a jàng yëpp daan ko fajee rab waaye jinne bi génnoon. mu wax Fatima ne ko sa doom bii de rab bi ko dugg rab bu am doole la waaye bu soxor la. mu ne ko daal da ngay ñibbi boo toogee lu mat ñetti fan boo gisaatul mu jooy nga ñëwaat bu fekkente ne jooy na itam nga ñëwaat. Fatima dem toog lu mat ñetti fan waaye doomam ji nanguwul nopp benn yoon di jooy jooy metti. Fatima toog ba benn ngoon rek génn buntu kër gi pour jéem a dem ci kër sëriñ ba waaye fekk Mohamed di xeex ak ñaari xaritam yooyu mu daan àndal. Fatima taxaw ne leen lan ngeen di xeex ak lan moo dox seen diggante ba ngeen jàppante ni. Mohamed ne ko demal sa yoon nekk ci noonee Fatima am jaaxle lool ndax xamul ne dafa war a taxaw fii di dimbale Mohamed wala dafa war a yóbbu doomam ji pour mu dellu ci sëriñ ba. waaye ñi nga xamante ni ñoo di xaritu Mohamed yi bëgguñu Fatima dem benn yoon ndax ñoom Fatima bu fi nekkee rek dañu am lu leen neex ndax bu ñu koy xool rek di gis taaram dañuy gën a kontaan waaye dañuy gën a bëgg. Mohamed nag dem ba benn instant wax Fatima ne ko demal rek sa yoon bu fi taxaw sa yoon nekkul ci sama diggante ak ñii bu ñu ma doon rey sax sa yoon nekku ci. Fatima dox ba si yoon bi waaye li ko gën a yéeme mu ngi xalaat li nga xamante ni moom mooy waajuram ni nga ko waxoon ne ko Fatima dimbaleel Mohamed saa yu xalaatee loolu rek day amaat ñëwante si Mohamed te du ko nangoo bàyyi benn yoon. Fatima wëññeeku ñëw wax Mohamed ne ko tey ngaa ñëw rek ñi ànd ndax dama bëgg a yóbbu sama doom bi si benn sëriñ pour mu fajal ma ko. si noonee xaritu Mohamed yi wax Mohamed ne ko nañ ànd ak moom ñun ñëpp ñu dem gunge ko pour mu yóbbu doomam bi mën ko faj. waaye ñii dem si yoon bi fu ñu romb rek ñu naan xool agresseurs yi kuñ àndal xool agresseurs yi kuñ àndal te Fatima dem na ba benn instant loolu commencé ko déranger waaye juróom bokk na si kàddu yu ñu ko dénkoon ne ko bul xeeb doomu aadama bul gëstu ayibam waaye koo tane itam na nga ko dimbale. Fatima gis na ne daal ñu ngi wax xoolal agresseurs yi kuñ àndal xoolal agresseurs yi kuñ àndal te Fatima loolu déranger na ko waaye taxul daal mu wax leen wàññeeku leen benn yoon. ñu dem ba benn instant nag ñi nga xamante ne ñoo di xaritu Mohamed yi am ku leen ko wax rek mu métti leen ñu commencé xeex ak moom ba waa dëkk bi yëpp ñu si bëri génn fekk Fatima taxaw te doomam Mohamed taxaw na le waaye ñii di xeex ak garant bi di ko sot dóor ko dóor yi métti. léegi nag waa dëkk bi wax Fatima ne ko yow mii de nekkati ñu lay gis ngay muur yëpp ku bon nga ndax ñu bon ñii rek ngay àndal ba tax na nga indi leen fii ñaan dañuy xeex ak seen waa koñ bi waaye de nañ la xamal leen de bis ni ko tey de na nga xam ne lépp loo xamante ni joxoñ nañ la ko cër si koñ bi di nga ko ñàkk ndaxte yow mii ku bon nga li ngay won waa dëkk bi yëpp ne da ngaa baax fekk yaa gën a bon kaay ñu bon. Fatima loolu métti ko lool waaye nangul benn yoon di leen tontu ndax bokk na si luñ ko yaree nit buy wax ak yow féete la mag bu ko gëdd waaye bu ko tontu ñàkk kersa. dem na ba benn instant sax bëgg xoloo ak ñoom waaye daal nanguwul benn yoon di ibbi gémmiñam di wax ak ñoom moom daal sëgg na rek di leen déglu ñuy wax waaye benn paar romb leen fekk doomu Fatima bi di jooy jooy yu métti. mu ne ko yow ana la ngay taxaw fii di xuloo te fàtte sa doom ji nii di jooy yaa nga téye waaye moo ngi jooy jooy yu métti xanaa déggoo jooyam yi. mu ne ko jooyam yi day dégg naa ko maa ngi ci def sama kéem kàttan sax pour mu arrêté ko ndax dañ ma wax ne ma jooy yi jinne moo tax mu koy jooy su ma amoon daal ku ma ci dimbale dinaa jël ndax moom rek la am ci doom te moom laa tuddee sama papa te mooy turandoor Mohamed mii ma àndal di sama rak sama papa jooju daal laa koy xoolee te su ma soñoon ñu fajal ma ko. kon mbokk yi kañ la ñu xam ne Fatima doomam ji dina wér
wala du wér. ak Fatima fa lay mujjee ak sëriñam bi nga xamante ni moo ko wax ne ko mën na faj doomam ji waaye na dem toog 3 jours door a ñëw. Fatima toog na 3 jours fas yéene dem ci sëriñ ba waaye yoon bi sax am na lu koy gàllankoor mu mel ni daal Fatima dundam yëpp yàlla moo ko siy teg ay natt.